mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal saa su nekk seen mbégte di suñu bànneex xibaar yi ñu ngi koy dooree ci actualité bu ñu nee actualité xel day dem ci li nga xamante ne bi moom moo di people li ci gën a fës dañ koy ñëwee ak ki nga xamante ne bi moom moo di Bijou Ndiaye mi nga xamante ne moom moo nekkoon fële ci TFM ak jëkkëram jooje nga xamante ne bi boobee ba tey ñu gën ko xamee ci JBC ñu naan tas na ñoom tasul mbokk internet di ki ñu xamal ne Bijou Ndiaye ak jëkkëram jooje nga xamante ne ñoom ñoo di JBC tas na mooy suñu naataangoo yi nga xamante ne ñoom ñoo di Seneweb mbokk internet bu ñu ci ñëwee xóotal bu baax a baax ñoom ñaar bokk nañ ci couple yi nga xamante ne bii ñoom la ñu gën a naw gën leen a respecté waaye tamit nag gën leen a jox cër fii nga xamante ne moom moo di ci Sénégal mu nekkoon couple bi nga xamante ne bii su ñu bëri dañ leen a estimé woon ndax ànd bi ñu ànd bokk bi ñu bokk waaye tamit nag yëg-yëg ñu am ñoom ñaar ba tax na ki nga xamante ne moom moo di Bijou Ndiaye moom foo ko fekk ma ngay posté ki nga xamante ne bi moom moo di jëkkëram waaye tamit na di ko waxal ci lu baax barki démb rek gis nañ ne ki nga xamante ne moom moo di Bijou Ndiaye mi ngi doon def li nga xamante ne moom moo di anniversaire am ba sax recevoir ay cadeau yu bëri waaye dañoo yaakaaroon ne nag moomee nga xamante ne moom moo di Bijou Ndiaye jëkkër ji moo ko indil cadeau yooyee waaye nag ci biir loolu ci ay renseignement am nañ ci ne ki nga xamante ne moom moo di Bijou Ndiaye tas na ba sax ki nga xamante ne moom moo di jëkkër ji muy Jibi mujj naa am sax beneen jabar mbokki internet yi ki ñu ko xamal mooy suñuy naataangoo yi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Seneweb mbokki internet yi ba tey bu ñu ñëwee ci nga xamante ne moom moo di Bijou Ndiaye ak ki nga xam ne moom moo di Jibi ñoom ñaar jot nañoo am ay tout tànk yi nga xamante ne bi macha allah actuellement sax ñu ngi bëgg dëgër mbokki internet yi mi ngi noonu ki nga xamante li nga xamante ne bi moom moo di sëy bi nga xamante ne moo dox diggante Jibi ak ki nga xamante ne bi moom moo di Bijou Ndiaye ñi ngi naan tas na mbokk yi encore une fois di leen wax ne leen fii rek lay xewee sur Setsima TV jërë ngeen jëf saa su nekk seen mbégte di suñu bànneex ba tax na ni ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen lépp lu ci am ci xibaar dinañ leen ko indil ba mu mat sëkk mbokki internet yi di leen jaajëfal jërë ngeen jëf